أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا يعقوب عليه السلام doomu Isxaq la alayhi salaam. Isxaq di doomu Ibrahim. Seydina Isxaq nag ba nga xamee ne takk na soxna si dafa nekkoon koo xam ne mënul woon am doom, waaye nag Seydina Isxaq alayhi salaam daal di ñaan yàlla suñu borom mu wërsëgalee ko doom. Yàlla suñu borom nag may ko ñaari seex, kenn ki ñu tuddee ko Is, ñoom ñu koy wax Iso, waaye arab nag dañ naan ko Is. keneen ki ñu tuddee ko Israil, ñu koy wax Yanqub. nga xam ne li tax ñu tuddee ko Yanqub mooy ba muy génn dafa jàppoon ci tànk seexam bi mooy Is. léegi nag Israil moom buñ ko waxee moom mooy jaamu yàlla rek wala tànneefub yàlla. Seen yaay nag turam moo nekkoon Rufqa bintu Bitwail. Seydina Isxaq nag ci moom la mbooleem yonante banu Israil bàyyee ko. moom nag ki nga xam ne mooy Seydina Isxaq alayhi salaam nag kii la gënoon a bëgg, Is la gënoon a bëgg ngir ne moom la njëkk ji si doom. ki nga xam ne nag mooy soxna Isxaq gi, moom nag Seydina Yanqub la gënoon a bëgg ngir ne moom moo gënoon a nekk ndaw. am bis nag Seydina Isxaq namm nag ndawalu rëbb, mu woo ki nga xam ne moom mooy Is, digal ko ne ko dama bëgg nga dem wutal ma ndaw rëbb, boo ñëwee ma ñaanal la ñaan gi nga xam ne moom la ma sama baay ñaan lool. mu ko waxee loolu nag ki nga xam ne moom mooy Is daal di dem rëbbi. ci loolu nag ndeke yaay ji dégg na lool, te yaay ji moom Seydina Yanqub la gënoon a bëgg. mu daal di koy ne ko demal ci gétt ba nga xool gàtt ga fa gën nga rey ko, te nga maskawu dem jox ko sa baay ne ko man la Is sa doom. Seydina Yanqub tamit daal di def li ko yaayam digal. mu ne ko daal di ñëw si baay ji nag jox ko ñam mi ne ko am lekkal, mu ne ko yow la ko mu ne ko man la Is sa doom. li tax nag Seydina Isxaq mënu woon xàmmee Seydina Yanqub ak Is mooy ne moom ba di neexatul woon, maanaam gisam neexatul woon. loolu moo tax mënu leen woon a xàmmee. beneen bi nag mooy yàlla seen borom moo namm Seydina Yanqub doon yonente. looloo tax tamit bokk na ci li tax mënu leen a xàmmee. Seydina Yanqub daat koy jël taf ko ci boppam, fóot ko, daal di koy ne bu dee yëre yi de yëre Is la, waaye xet gi moom xetu Yanqub la. mu daal di lekk ci yàpp yooyu. ba mu lekkee ba pare nag daal di ñaanal ki nga xam ne moom mooy Seydina Yanqub ne ko léegi nag danaa la ñaanal li ma sama baay ñaanaloon, ne ñaanal ko ne ko yàlla na yàlla def ci say doom ak say sët ay yonenti ak ay buur. ginnaaw gi nag ab diir ki nga xam ne moom mooy Is nga xam ne moom la baayam yónni woon pour mu dem rëbbi, te moom moo daan rëbbu. ba mu yegg si nag ne ko bàyyi li nga ma yónni woon mu ngi nii, léegi ñaanal ma. mu ne ko bàyyi na ko yow la kat, mu ne ko man la Is sa doom. mu ne ko kon de sa rakk Yanqub jiitu na la fi. Is daal di mer lool, mer gu dar, daal di décidé nag ne day rey ki nga xam ne mooy Seydina Yanqub. ba nga xamee yaay ji yëg na loolu noonu nag, mu daal digal Seydina Yanqub mu dem fee ca Xarraan ca nijaayam ja. mu digal ko it bu demee mu takk kenn ci ñaari doomu nijaayam yooyu noonu. mu daal koy digal nag bu dem ci baayam tàggu ko, mu ñaanal ko. ginnaaw gi nag Seydina Yanqub daal di dem fee ca Xaaraan. ba mu demee nag mu gis ñaari doomu nijaayam mi, waaye nag ki ñuy wax Raaxil moom moo gënoon nekk ndaw te moo gënoon a rafet. mu bëgg koo def soxna. ci noonu nag mu dem wax ko nijaayam ji ne ko mën naa la ko may de, waaye nag ci kaw nga sàmmal ma juróom
benn at mu nekk can li bam ko sàmmalee nag ba juróom benn at yi mat ñu daal koy nag muural ki nga xam ne mooy ku mag ki te moo tuddoon lay a ci guddi daat ko koy jox ba mu jaxasoo ak moom ci suba ga mu daal di xam ne nag kii ñu ko maykat nekkul kam leen waxoon mu daal di mer nag dem ci nijaay ji ba mu ko waxee nijaay ji nag nijaay ji ne ko ñun sunu aada ak suñu cosaan may ñuy maye rakk te magam nekk fi mu ni ko nag boo bëggee nag ma may la kii di raaxil da ngay liggéeyaat yeneen juróom benn at mu daal di liggéeyaat juróom benn at yooyu noonu ñu doog kaa may ki nga xam ne moom mooy raaxil ci noonu nag nijaayam yooyu daat koy may ñaari doomam yépp loolu nag daganoon na seen jamono yooyu ñoom nga boole mag ak rakkam ginnaaw gi nag ki nga xam ne mooy laabaan daal di may nag kenn ku nekk ci ñaari doomam yooyu noonu ab jaam bu jigéen kenn gi mu daal di may raaxil ab jaam ki nga xam ne mooy lay mu may ko ki nga xam ne mooy zulfa ki nga xam ne nag mooy raaxil mu may ko ulha ginnaaw gi nag ñoom ñaan ñëpp nag ñu jëlaat seen jaam yooyu daal koy mayaat Seydina Yanqub alayhi salaam loolu nag tax Seydina Yanqub alayhi salaam am ñeenti soxna ki nga xam ne mooy lay am na ak moom juróom benn doom bu dee ki nga xam ne mooy raaxil ñaari doom rek la am ak moom te mooy Seydina Yuusuf alayhi salaam ak mbokkam moomu Binyamin bu dee ki nga xam ne nag mooy Zulfa am na ak moom ñaari doom bu dee ki nga xam ne mooy Bulha am na ak moom ñaari doom ci noonu nag moom Seydina Yaqub am na fukk ak ñaari doom ñooñ nag ñoom lañ tuddee al asbaat nag buñ ko waxee mooy ñu bokk benn maam bu ko defee nag Seydina Yaqub moom xisaam la ci des yépp day ñëw ci xisa Seydina Yuusuf alayhi salaam xam ne lii lañ ko defoon genre benn introduction rek pour mën a dugg ci xisab Seydina Yuusuf alayhi salaam waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokk jullit tey dañuy waxtaan ci kenn ci yonent yi ñu koy wax Seydina Yunus alayhi salaam. Seydina Yunus alayhi salaam mu ngi doon dund ci xeet gu boo xam ne dañoo sori woon ak jaamu yàlla ñu nekk ñoo xam ne dañ daan jaamu ay xërëm ñu nekk ñoo xam ne daan nañ utiliser seen xel yi ngir xalaat yàlla mi leen bind waaye nag moom Seydina Yunus alayhi salaam nekk na koo xam ne fu mu toll mu ngi daan xalaat kan moo ko bind ci noonu nag yàlla suñu borom daat gindi yónni ko it ci xeetam woowu mu commencé nag ab wooteem moom Seydina Yunus alayhi salaam dem ci xeetam commencé leen di leen woo mu leen yéen sama mbokk yi yéen de ay xërëm ngeen di jaamu te xërëm yi ngeen di jaamu de mënuluñ leen dara mënuñ leen a jëriñ dara te duñ dégg seen ñaan yi ngeen leen di ñaan te ngeen leen bàyyi leen seen xërëm yi ngeen di jaamu te ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne moo leen bind moo bind àdduna bi moo bind suuf si moo bind lépp bam leen waxee noonu nag bam leen waxee loolu ba pare nag ñoom xeet wi ñu daal di jaaxle ndax mosuñoo dégg lu mel noonu ñoom daal liñ xam mooy jaamu xërëm ñu daal koy tontu ne ko ndax dañuy bàyyi li nga xam ne moom la sunu bàyyi daan jaamu ndax dañuy bàyyi sunu yàlla yi yépp ngir sa benn yàlla boobu rek bu leen roy seen bàyyi ak seen maam yi saa ngeen xalaat ndax yéen kat bu ngeen xalaatoon tu wóote di ngeen xam ne seen xërëm yi ngeen di jaamu kat mënuluñ leen dara ndax ñoom duñ dégg duñu gis
bu ngeen leen ñaane it mënuñu leen a tontu. kon nag bàyyi leen xërëm yi ngeen ñëw ànd ak man ñu jaamu yàlla. bàyyi leen seen xërëm yi ngeen ñëw jaamu yàlla mi nga xam ne moom moo leen bind seen baay bind àdduna bi bind lépp loo gis rek moom yàlla moo ko bind. ci noonu nag ba tey it xeetam bi dégguñu mu ne ko yow Yunus bul ñu jàpp ndax yow kat nit nga comme ñun te lii nga ñuy wooye duñ la si mës a wuyu. lu tax yàlla suñu borom tànnul ab malaaka pour mu ñëw doon yonente waaye yow mu lay tànn yow mi mu ne ko demal ñu ne ko nag demal bu ñu solo ndax ñun kat yow sa woote bii duñ ko mës a gëm. léegi nag Seydina Yunus tontu leen ne waaw dëgg la man de nit laa comme yéen yàlla suñu borom nag moo ma yónni ci yéen pour ma gindi leen. mun leen wax leen nag leen nag woo naa leen buy woo leen. kon nag na ngeen xaar mbugalub yàlla sunu borom di ngeen xam ndax man maa nekk ci dëgg wala yéen a nekk ci dëgg. ci noonu ba tey ñu tontuwaat ko ne ko yow Yunus ñi woon ni daal duñ la si mës a wuyu te it ñu ragaluñ li ngay ñi téetale ni naan ay mbugalu yàlla ak yooyu ragaluñ ko. ñun sax nag dañoo bëgg ci sax mbugalu yàlla waxal sa borom moom ngay wax moo wàccee mbugal mi. moom Seydina Yunus nag mu daal di mujjee sonn na lool xat ndax dafa découragé na daal ci xeetam bi ndax woon leen ba sonn mënuñu wuyu ko. mu jàpp na nag moom ab mission mat na loolu tax mu daal di gàddaay nag daal di jóge ca dëkk ba daal di dem. moom nag naka la génn rek ci dëkk ba yàlla suñ borom daal di wàcce ci xeetam boobu noonu ab mbugal. mu daal di wàcce ci ñoom mbugal bi nga xam ne moom doon na leen ko wax mbugal mu tar. mu daal di ñaawal seen kanam yi ak seen yaram yi ba seeni couleur seeni melokaan daal di suppeeku. jaww ji tamit daal di lëndëm wër leen. kenn ci ñoom mënatul gis keneen. kenn ci ñoom mënul gis morom ja. comme ñu xam ne nag mbugalum yàlla suñu borom kat wàcc na comme ni mu ko wàccee woon ci niti Aad ak Samud ak niti Nuux. léegi nag ñu xam ne nag leen Yunus alayhi salaam doon wax dëgg la. noonu nag ñu daal di jaaxle. ñu xam ne nag instant yi benn solution dong mooy am moo am pour ñu mucc ci mbugal moom mooy ñu gëm yàlla. ci noonu nag ñu commencé génn nag ci désert yi ak ci montagnes yi fu sori ñu commencé jooy di jégalu ngir yàlla suñu borom baal leen. yàlla suñu borom nag ci yërmandeem mu daal leen baar ba nga xamee ne sax nañ jiir bu yàgg ci mbugal moom yàlla suñu borom nag daal leen mujjee baal. ñoom nag daal leen di jégal ñu dugg ci islaam. ñoom nag ginnaaw loolu nag ñu bëggaat nag Seydina Yunus mi nga xam ne gàddaay na ñëw si ñoom. ci noonu nag ba nga xamee ne Seydina Yunus alayhi salaam moom génn na sa dëkk ba directement dafa jubal ci géej ga. bu mu jubalee ci géej ga am benn gaal gu fa romb bu daat koy yóbbaale. waaye nag gaal gi ba jëmee ba ci digg géej ga géej gi daal di yëngu. ba géej gi yëngoo nag faaw nag am kenn koo xam ne ci ñoom dañ koy wàññi ngir ñu bañ a lab. faaw ñu wàññi kenn pour ñeneen ñu mucc. ci noonu nag ñu daal def benn genre tirage. buñ defee tirage nag Seydina Yunus daal di génn. moom Seydina Yunus ma xam ne nag lii am na lu ci yàlla suñu borom nam moo xam ne def na lu mu warul te def. ci noonu it mu daal di nangu daal di tëmb ci géej gi. ba mu duggee ci géej gi yàlla suñu borom daal di wax yi benn yéen mu wan ko sans mu lor koog yooyu noonu. ci noonu nag moom Seydina
Yunus mu sax ci biiru jën ba ab diir mu xam ne nag moom mii def na loo xam ne neexul yàlla mu daal di nag wax baat yi muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin daal di réccu li nga xam ne moom la jëfoon yàlla suñu borom nag mu daal di jéggalu yàlla suñu borom daal koy jéggal ginnaaw gi mu dellu ci ay xeetam ci noonu nag moom Seydina Yunus ba mu ñëwee fekk ab xeetam ñu daal di gëm yàlla ginnaaw ba nga xam ne yàlla suñu borom jéggal na leen jéggal ko it moom mu daal di sant yàlla ci xéewal yooyu noonu mu continuer nag di jàngal nit ñi seen diina ba ni mu faatoo kon bu defee xisa fi lañ koy yemale wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi suivre suñ seen YouTube Al Bichara TV tey dañuy dikk ak yéen ci xisa Seydina Nuux alayhi salaam muy histoire yonente yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam yonente yàlla Nuux mi nga xam ni moom mooy ñaareelu yonente ci ginnaaw Seydina Adama alayhi salaam comme ni nga xam ni noonu lañ ko xamee moo bokk tamit ci ulul azmi ci juróom ñi nga xam ni bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoo gën a dogu ñoo ëpp détermination ci yonent yi comme niñ ko xamee ginnaaw ba nga xamee ni Seydina Adama faatu na wuy ji na boroomam suuf si soxlawaat na beneen yonent ginnaaw ba ay at yu bari passé soxlawaat na ab yonent boo xam ne mooy jubalaat nit ñi ginnaaw bañ dolloo ci mbon gi ak mooy yàlla yu bari nga xam ne ñu ngi koy def ci kaw suuf ci la Seydina Nuuxam gane àdduna bi Seydina Adama faatoo ba am téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom benn ci li nga xam ne moom la Ibnu Jubayr wax ci téereem Seydina Nuux moomoo nag dund na junni at yu manqué juróom fukk muy 950 ans muy 1000 ans yu manqué 50 ans loolu nag am na ñu ne mooy diir bi nga xam ne moom la woote yonente la diir boobu nekk Seydina Nuux nekkoon na jaamu yàlla boo xam ni tamit bu bari woon lu muy sant la lépp loo xam ni def na ko dina ko boole akub sant yàlla bu daan lekk bu daan naan bu daan yeewu ci lu jiitu yàlla di ko tànn mu nekk yonentam yàlla nag mujj tànn nit kooku nga xam ne mooy Nuux doonoon ab jaam boo xam ne bu koy sant lu bari la yónni ko ci aw nitam comme ni nga xamee ne noonu la ko waxee ci alxuraan ne innahu kaana abdan shakuran nekkoon na jaam boo xam ne buy sant yàlla la yonent yàlla Nuux boobu la génnee commencé di woo aw nitam woo leen ni leen yéen sama nit ñi kaay leen ngeen jaamu yàlla fii kat amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla ndax man kat dama leen di ragalal ëllëg bis bu rëy ba Seydina Nuux dañul ci wooteem boobu woote bi nga xam ne mi ngi koy def ci tawxiid di woote nit ñi pour ñu kennal yàlla ginnaaw bañ nekkee di jaamu ay xërëm wante nag Seydina Nuux dajewul lu dul ay nattu ci loolu nga xam ni moom lay def di woote ci wàllum tawxiid ñenn jàpp ni Seydina Nuux lim dajal ci ay nattu ci yonent yi ko jiitu ak yi nga xam ni ñoo topp ci ginnaawam kenn dajalu ko ci ay nattu ndax yàggaayu woote bi nga xam ni sax na di ko woo ay nitam te woo wuyu ji wuñ ko mu leen di woo lan ci gëm yàlla subhanahu wa taala aw nitam nag doonoon aw nit ñoo xam ni ñu dëgëroon bopp lañ gën a dëgër bopp ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ak ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ñoom ay nit lañ woon yoo xam ne tamit yu mënoon tooñ lañ mënoon tamit ay ñaawalaate mën a weddiwaate ak mooy yàlla ci noonu nag
lañ commencé di weddi Nuux ci li nga xam ne loolu lay wootee ak yonent ci lañ ko commencé di ko wax naan kii kat ab dof la, kenn du ko gëm lu dul waaye dof yi kese ñoom ñoo koy gëm. ñu commencé di ko ñaawal, di ko saaga, di ko tiital, di ko gëdd ak di ko menacé ci la nga xam ne moom lay def pour mu génn ci. boobu nag ci la Nuux woowee yàlla ni ko yaa rabbi inni daifun la astatihu muxaawamata haulaai fantaxim minhum wantasir li diinika. mu ne yàlla, man mii kat sab jaam bu néew doole laa, mënuma jàmmaarloo ak ñii, jubal leen wala nga jàmmaarloo ak ñoom yow ci sa bopp te nga dimbalee ko sa diine ji. waaye ba tey teewul ñi nga xam ne ñooy nitam ya wedd ko ba léegi, di ko jiiñ li nga xam ne moom lañ ko doon jiiñ muy ay dof ak lu jëm ci lool. wante loolu teewul yonente yàlla Nuux mi ngi continuer di woote ci li nga xam ne moom la ko yàlla wàccee, ba ni nga xamee ne noonu la ñaanee yàlla pour yàlla wàccee ab mbugal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bañ a wuyu ci boobu nag ci la ñaanee yàlla ba mu ko ñaanee yàlla dal di nangu ñaanam, dal di muccal ñi nga xam ni ñoom la àndaloon. waaye Nuux avant boobu woon na leen ci fànn bu nekk, waaye ñi nga xam ne ñoom lay woo dañ ko doon gën di daw, di ko gën a moytu. dem nañ ba bu leen di woo ñuy jël seen loxo yi di ko dugal seen nopp yi pour bañ a dégg li nga xam ni moom lay wax. ci loolu nag ci la Nuux jàqee daldi mujjee ñaan boroomam ngir mu alak ñi nga xam ni ñoom ñooy waa xeetam. ci jamono bi nga xam ne Nuux mi ngi woote yépp nag ñi nga xam ne ñoo ko gëm ci waa ñim doon woo ñu néew la ñoon. ci la ñaanee yàlla kat ni ko defaral ab gaal. ci jamono bi nga xam ne mi ngi defar gaal gi, waa nitam yi buñ ko rombee ñu ngi koy ñaawal ci li nga xam ne ñoom loolu lay def. ñu naan yonente yàlla bii de jóge na ci yonente mujjee nekk ab menuisier, di ko ñaawal ci li nga xam ni loolu lay def ci defar ab gaal te yàlla suñ boroom digaloon ko te bi mu koy defar ñoom mi ngi koy defar ci seen kanam, wante loolu yépp taxul ñoom ñu yeewu. ci la ñaanee yàlla kat ni ko defaral ab gaal. ci jamono bi nga xam ne mi ngi defar gaal gi, waa nitam yi buñ ko rombee ñu ngi koy ñaawal ci li nga xam ni ñoom loolu lay def. ñu naan yonente yàlla bii de jóge na ci yonente mujjee nekk ab menuisier, di ko ñaawal ci li nga xam ni loolu lay def ci defar ab gaal te yàlla suñ boroom digaloon ko te bi mu koy defar ñoom mi ngi koy defar ci seen kanam, wante loolu yépp taxul ñoom ñu yeewu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñi nga xam ni yéenay suivre suñu seen YouTube Al Bichara TV, tey dañuy ñëw ak yéen ci yeggale li nga xam ne commencé woon nañ ko muy partie 2 xissatu Seydina Nuux alayhi salaatu wassalaam. ci partie 1 bi ñi ngi yemoon ci ginnaaw ba nga xamee ne Seydina Nuux ñaan na yàlla suñ boroom ngir mu alak ñi nga xam ni ñooy aw nitam ñi nga xam ni woo na leen ab diir bu yàgg te wujji wuñ ko. kon ginnaaw boobu yàlla sunu boroom waxyu na Seydina Nuux alayhi salaatu wassalaam ngir mu defar ab gaal.
ginnaaw ab diir bu yàgg boo xam ni Seydina Nuux toog na ko di ko muñ lu toll ci 950 ans 1000 ans yu manqué 50 ans yoo xam ni woo na ko ay nitam te wuyu ji wuñ ko ci jamono boobu yëpp nag Nuux mi ngi ànd ak muñum di wuyeel woote bi nga xam ni mi ngi ko doon woote. boobu nag ci la jàmbat suñ boroom ci li nga xam ni yéefar yi ñi ngi ko koy def ci weddi gi nga xam ni ñi ngi ko koy weddi ak réer gi nga xam ni sax nañ ci ak ñi nga xam ni gëm nañ ko néew gi nga xam ni néew nañ ko. ci la ko yàlla wax yoo nag wax ko ni ko innahu lan yu'mina min xawmika illa man xat amana xamal ko ni kat ñi nga xam ni gëm nañ sa xeet gi ñooñu kese ñooy ñi nga xam ni ñooy gëm ñeneen ñi ci des moom dootuñ gëmati ba mukk. ba ko yàlla waxee lool nag ci la Nuux xamee ni amatul pexe mu ñaan yàlla ngir mu alak bépp yéefar boo xam ni nekk na ci dëkk boobu mooy bu mu desal benn yéefar boo xam ni mi ngi yeewoo ci dëkk boobu. ci lan ci topp ki nga xam ni continué nañ di ko topp jaamu xërëm yi nga xam ni doon nañ ko def. Nuux nag ci la waxee suñ boroom ñaan ko mu ne rabbi laa tazar alal ardi minal kaafirina dayyaara mu ñaan yàlla suñ boroom bañ a desal benn mbindeef boo xam ni ab yéefar la ci kaw suuf si. di ko xamal ni bis bu leen fi bàyyee ñoom ñi nga xam ni ñoo fa nekk nii kuñ jurati tamit ab yéefar kàccoor lay doon yéefar lay doon. mu ñaanoon ko suñu boroom nag wax yu ko bi mu ko wax yoo ni ko defaral ab gaal comme ni nga xam ni waxee woon nañ ko gaal gi nag Seydina Nuux alayhi salaam bi mu koy defar dafa toog diir bu yàgg ndax garab yi nga xam ni ñoo composé gaal gi Seydina Nuux moom moo ko jëmbat ci loxoom toog ay at yu bari lépp mu continuer di ko muñ di continuer di wooteem ba garab yi nga xam ni moom la jiwoon ci ay années yu yàgg ñoo màgg mu dagg ko ci lay commencé di defar gaal gi. ba mu koy defar nag da ko doon defar foo xam ni dafa sori aw nitam defareewu ko woon ci dëkk bi ñoom nag buñ ñëwee ba romb ko fekk moom mi ngi defar gaal gi ñu koy reetaan di ko ñaawal naan koon yow mii lan moo la dal yow mii ab yonente nga woon waaye léegi danga mujjee nekk ab menuisier ak lan moo tax ngay defar gaal gi ak kan nga koy defaral ak boo ko defaree ba pare ban géej lay daw wala ban dex ndaxte fii géej amu fi dex amu fi dëkk bi ñu koy defaree géej amu fi dex amu fi. wante Nuux nag continuer na muñ gi nga xam ni commencé woon nañ ko ci ñaawal gi nga xam ni yéefar yi ñi ngi ko koy ñaawal. wante nag ba mu paree ci defar googu nga xam ni pare na ko dafa sàkku ci suñ boroom yàlla digal ko ngir mu yab ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. mu yabaale ci nag bépp mbindaafoon boo xam ni day dund mu yabaale ci benn peer lépp loo xam ni mi ngi ci kaw àdduna bi di dund rek mu ne ko fexeel ba yab ci benn peer. léegi nag ci la yàlla yónnee tuufaan bi ci aw ñi nga xam ne yéefar yi nga xam ne ñoo des ci biir dëkk ba mooy mu wàcc ab ndox mu bari moo xam ni daa ñëw ci biir dëkk bi di leen labal. ndox mi nag nii la demee asamaan si daa commencé di taw bu bari di wàcc ci dëkk bi suuf si tamit di ball ndox mi nga xam ni moom moo nekk ci suufam. ndax lan ñoom ñi ngi continuer nañ nekk ay yéefar te wuy ji wuñ benn yoon woote yàlla bi nga xam ni Nuux moom moo ko woote. taw bi commencé suuf si di commencé di balal ndox mi fekk na boo lu jiitu Nuux alayhi salaam yaboon na nitam yi ñi nga xam ni tuub nañ ci gaal gi ak mbindaafoon yi nga xam ni yaboon na ci bu nekk ab peer ngir nga xam ni mooy continuer dund àdduna bi. léegi nag bi nga xamee ne ndox mi commencé na ci la gaalu gi nga xam ne Nuux ak jullit ñi ci lañ nekkoon daal di jóg ñi nga xam ne ñooy yéefar yi commencé di lab. Nuux mi ngi ci biir gaal gi di gis ñeneen ñi nga xam ne ñooy yéefar yi nekkoon ci dëkk ba commencé di lab waaye ci ñooñu nag boobu doomam mi ngi woon ci biir yéefar yooyu. Nuux daal di koy woo ni ko yow mii sama doom tuubal
te nga yéeg ci kaw gaal gi ànd ak ñun. wante nag doom ji bañ na woo gi nga xam ni baayam woo na ko ni ko man kat duma sab doom, dinaa dem ci montagne bi gën a kawe ci biir dëkk bi ma yéeg fa, bu boobaa ndox dina ma aar ci ndox mi. boobu ci la kon nu xamee leen ne nag bisub tey amul kenn koo xam ni yàlla mën na koo muccal ci ndox mi, ndax ndox mi dina dem ba montagne yi gën a kawe. ci la doom ji demee nag mooy ndigalu waajuram dal di faatu ci ndox mi di dem safara. ci noonu nag benn yéefar boo xam ne mi ngi woon ci dëkk ba desul wala muccul ci ndigal mbugal mi nga xam ne yàlla sunu boroom wàccee na ko. ci noonu nag la yàlla nangoo ñaanu Noox gi desalul benn yéefar ci kaw suuf si. kon ci noonu ci la Noox ak ñi nga xam ne yéegoon nañ ci gaal gi muccee ci mbugal moomu nga xam ni yàlla teg na ko yéefar yi nga xam ne ñoo desoon ci dëkk bi. àdduna bi mujjee des ay jullit kese yoo xam ne ñoo fa nekk ginnaaw ba tuufaan bi diiree ay at yu bari. yàlla dem ba fu ko yóbbu gaal gi ba fu ko soob, ndox mi daldi ñiis, jullit ñi continuer di dund seen dund. kon mu mel ni ginnaaw boobu nag ci ñi nga xam ne ñooy dund ci àdduna bi yëpp ci njabootu Nuux alayhi salaam ci lañu sosuwaatee. ginnaaw ba njabootam tasaaroowee ci àdduna bi. kon ci xisa bi buñ ciy def ay jàngat dinañ ci gis li nga xam ne mooy muñ gi nga xam ni yàlla mayoon na ko Seydina Nuux alayhi salaam ak dogu gi nga xam ni yàlla mayoon na ko ko. kon ci xisa bi ba tey dinañ gis ni ay nit lu ñu jigéeyantoo ñi nga xam ni ñooy jullit ñi nga xam ni ñooy nekk ay jullit ñoom ñoo leen gën a nekk ay mbokk. ñu gis ko ci Seydina Nuux ak doomam ji nga xam ne moom moo ko jur ci géñoom, wante ba nga xamee ni doonul jullit yàlla dani ko kooku kat bokkul ci sa aw ñoñ. ñi nga xam ne ñoo bokk sa ñoñ mooy ñi nga xam ne tuub nañ te yéeg ci gaal googu noonu. ñu xamee ci kon jullit mooy mbokkam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.